Tchad ña ngay tëral ay bakkan rek Guinée ña ngay tëral ay bakkan ndax lan ba léegi problème mu pouvoir loolu mooy problème mu Afrique ñoom dañuy toog ba sàppi li wolof daan wax ni nguur kenn du ko ñëdd ñoom dañuy ñëdd te loolu nag baaxul ñaareel bi ci des dañuy woyafal lu rëy fa yàlla mooy faat bakkan man faat bakkan ni mu yombee léegi daf ma jaaxal c'est-à-dire di tëral ay bakkan te day mel ni dara xewul te benn bakkanu doomu aadama nga rey ko moo ëpp nga këpp ki univers àddina wërngal këpp nga taal ko li fi nekk ci ay biens yëpp yàqu lu mu rëy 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 nga rey benn bakkan moo ko gën a rëy mais ñoom fexe nañ ba léegi rey bakkan rëyul ci ñun ñu tëral nii ay bakkan door ay balu fital ñuy dee pour lan loolu dara jaru ko su ko defee yooyu nag mi ngi yëngu ci réew yu bare yàlla na ci yàlla def ndox mu sedd guy waaye bokk na ci li koy saafara ay nit bu ngeen toogee chartante rëdd xaatim ne nañu defandoo lii bu nu yegsee fii jeex na ngir yàlla boo fa yeggee respecté loolu rek coow li jeex rey nitu Afrique yépp ay problème mu mandat bi jeex na wàccal mandat bi jeexul wàccu foo déggee guerre am fa rek yooyu la coup d'état la mandat bi jeex na wala jeexul damay tollanti du ma dolliwaat damay dolliwaat lu bëri sax ay dund yu cher ak yii sax doo gis ñu xeex ci ñaara bare wuñu lu ñu ciy xeex ak yeneen waaye daal doy na moom ab africain mënu ko dégg loolu nag jàpp naa ne war na mën a changer bu baax pour man bokk na ci li nga xam ne da koy changer charte yi ñuy defal ab président de la république nga xam ne bu toogee mën a def lu ko neex na rey bakkan na def lu ko neex waaye bu wàccee kenn du ko àtte su ko ñu ne ab président kenn du ko àtte waaw ku rey ay bakkani jàmbur rey ay baayu jàmbur ay yaayu jàmbur ay doomu jàmbur après nga génn nit ñi am benn sentiment ne kooku kenn waru ko dugal kaso parce que kilifa la woon quoi ancien président bu ñu dugal kaso waaw yow nga rey ay baayu jàmbur ay yaayu jàmbur ñooñu xanaa ñoom kenn waru leen a yërëm ci àddina su doon ne ku yéeg ci nguur def lu la neex soo wàccee ñu jaaraleel fi nga jaarale nit ñi boo daan tëj ñu tëj la boo daan rey nu rey la kenn ñaar la ñu koy def du ñett ku yéegate da nga jubal te loolu mooy yoon mais fii ñi ngi leen di baare di wax ne ku xas nekk président kenn mënatu la tëj wala kenn du la àtte boo génnee nu rawale la nga dem bitim réew mais ku toog da ngay def li la neex boo jeexalee nga dem aju dem ñibbi mais loolu kañ lay jeex c'est parce que dañ xam ne boo toogee rey nit ba doyal boo paree dañ naan ñi ko waroon moom du ñu mucc waaye moom mën naa mucc mais loolu pour lan loolu fa la injustice tàmbali képp ko wàcc président nga ne la mu nekkee woon du yoon nga bàyyi ka mu dem après nga jàpp ñi toppoon ci moom di duma fa la injustice tàmbali ndax la ko bàyyi mu dem bàyyi woon na ñi ko wër ndax ñoo bokkoon la ñu doon def loolu fokk nu soppi ko ci Afrique bu soppikuwul bakkan yi nuy faat du gaaw a jeex ñi leen di faat duñu gaaw a bàyyi ndax dafa am ñoo xam ne seen yoon nekkul ci yowmal xiyaam seen yoon nekkul ci yàlla ñoom seen àddina bii buy dox lu ko doxal baax na buy dox ci dereeti nit baax na buy dox ci ay bakkan baax na buy dox ci alal yu yàqu baax na seen àddina dox ñooñu duñu exemple ci àddina ñooñu day laaj boo leen di sanctionné da nga koy teg ci pénc mi ñu laaj lu ñu def ñu ne lii la ñu defoon su ëllëgee ku bëgg a def loolu da ngay moytu soo gisee sanction yu métti yi sharia di wax ne bu koy def lu mel ni caw nit ku jaaloo wala nga faat bakkan bu ñu lay sanctionné ñu def ko publiquement dañ bëgg a sanctionné waale ñi mu nekk seen bopp te defaguñ ko te bu ëllëgee mën nañ ko def su ko defee yàlla ci yàlla musal te suturaal ñu waaye ñaax tamit suñu mbokk journaliste yi ñu dimbali seen askan ci liggéey bi ñu porté ne ñi ngi koy def ñoom te mooy informer askan wi nañ ci jubli ci farataay askan wi Sénégal réew mu bare jafe-jafe la réew la moo xam ne da ngay xëy di seetlu li nit ñi di dunde day xëy di yokk bés bu yàlla sàkk te kenn mënu laa expliquer lan moo tax muy yokk mais loolu mbir la ab dund nga xëy muy yokk te mënuñ laa wax lan moo tax muy yokk lu daan jar benn waxuma dañ koy yokk ñaari yoon dañ koy yokk juróom benn yoon mën naa fi lim ay produits yoo xam ne yu nu miin la benn bu ci nekk bu daan jar fukk tey yegg na juróom benn fukk lu daan jar juróom benn fukk
tey yegg na juróom benni téeméer wala juróomi téeméer waa mais loolu lu ko waral waaye yooyu yëpp di soxla ay leeral yoo xam ne ñaata nit ngay seen ñu gàddu seen facture courant wala ndox naan lii ñu ma defal consommé wu ma facture yi ni muy ñëwee di yokk dafa jéggi dayoo te xamuñu lu tax kan moo ñuy expliquer loolu lan moo tax ñi ko gérer du ñu leen woo ñu expliquer ñu ko déedéet waaye dañuy woo ay nit ñu toog ci plateau dund bu cher ak ndox mu jafe courant bu jafe dëkkuwaay yu jafe location yu jafe kër yi di inondé ñu ne fa kupp lépp ku nu woo ne la loo xam ci troisième mandat wu président Macky Sall kooku lu ci yoonam yow lañ dénk ne la yow lañ dénk wàllu ndox réew mi am na jafe-jafe mais bu ñëwee duñ ko laaj ci ndox mi mu géré mu ñibbi ñu ne ko lan nga wax ci président Macky Sall ndax day def troisième mandat wala déet moom it mu am ci cawarte goo xam ne gis nga kun ciy laaj la nga géré da ngay gis ne da ngay ñaq doo am sax loo wax da ngay wax di tâtonner rek mais buñ la dugalee ci troisième mandat rek da ngay firi parce que xam na ne loolu ay caaxaan la divertissement la yow yoroo mandat bi nekkul ci sa loxo ndox lañ la dénk nga war ko gérer mais buñ la laajee troisième mandat lu sa yoon ak lu tax ñu la koy laaj sax bàyyil ba ki mu concerné ñu waaye lu ëpp ñaari at mbaa lu ko jege bokk lu jege ñaari at débat télévision yëpp rajo yëpp troisième mandat wu président Macky Sall Ousmane Sonko boo dalalee attekat boo dalalee ministre boo dalalee maire boo dalalee député boo dalalee ab directeur ak département bu mu mën a gérer lu jafe-jafe yëpp bare la nga koy laaj moom bokk na ci loo xam ci Ousmane Sonko loo xam ci troisième mandat wu Macky Sall mais ñun yooyu lu suñu yoon loolu du suñu problème mooy li ñu ko dénk moom nan la ko gérer su dee ay jafe-jafe mi ngi ci yan pexe la ci def pour mu saafaraw ak jafe-jafe yooyu lan moo ko waral malheureusement ñun loolu du ñu ko def parce que man dama bokkul sax ñi gëm ne dañoo war a toog di soñoxal naan ko président waxal di nga def troisième mandat wala déet man de damay wax ne na lànk bañ ci wax ak pour lan mu ciy wax mais troisième mandat du président mooy wax da ciy bokk wala du ci bokk loolu constitution moo koy wax te wax na ko ba pare leer na mooy ku def ñaar demal mu def ñaar nga ne ko ndax da ngay defaat beneen loo ciy laaj mu ngi mel ni nga ñëw bisi iid imam war a julli iid une semaine avant ñu naan waaw imam bi ren moom julli iid gi ñaari rakk lay julli wala ñetti rakk ñu ne ah ça dépend imam mën na julli ñetti rakk ça dépend imam ñaar rakk ngay julli wala ñetti rakk mu ne non loolu moom du ma ci wax bàyyi leen ba ma yegg ca moxol yow boobu sañ-sañ yàlla may na ko imam c'est la même chose julli gi définir nañ ko ci ay texte ba mu leer bu imam bëggee ëppal dañ naan ko subhanallah su lànkee continuer duñ julli loolu rek mooy mandat yi mais loolu kenn du ko laaj nit texte ya lañ koy laaj te texte ya wax na ko ba mu leer ki ko fi defoon ba mu ko forcé fukki bakkan ak ñaar ci des ñii fi nekkoon ñoo ko doon xeex ne troisième mandat jaadootul c'est fini ñu di ko xeex bu fukki bakkan ak ñaar jàpp ñett dee ci waaye yow nga ñëw toog ne troisième mandat boobu nga xeex ba fukki bakkan ak ñett dee ci mën naa nekk daal maa ngi xool ba xam naa ci waxam du ma ci wax waaye pour man loolu warul woon nekk débat mooy nañ ko zappe bañ yegg ca te wax ci jafe-jafe askan wii li ñuy dund lu ko waral li ko waral bu ñu ko xamee lan moo koy saafara li koy saafara bu ñu ko xamee nan la ñuy def ba wutiku bu ñu ñëwee nan la ñuy def ba saafara si yegg ci ñëpp parce que léeg-léeg nga indi saafara boo xam ne ci ñennat lay yem bàyyi ñi ci des parce que am réew mu nekk ci crise bu metti nekk ci jafe-jafe dund ak yokkute nga ñëw yokk salaire yi xam nga am nga ñoo saafaraal seen bopp waa léegi ñi amul salaire nag te di taaba nekk ci informel bi ñoom nu ñuy def te liy fayeeku salaire ci réew mi matuñu 1 million ay 800 000 personnes ñoo fi fayeeku salaire te 800 000 yi du ñëpp lañ ci yokkal ñenn ci ñooñu léegi nag 16 millions et quelques yi des ñoom ñu nekk nagu sarax yi est-ce que su boobaa solution bi noonu la war a demee aw kay yooyu la techniciens yi waroon a ñëw leeral ko yooyu la ñi ñu dénk cër yooyu waroon a ñëw ñu leeral ko mais ñu ne ko fa kupp malheureusement ni ci ay débat yu ñàkk fayda yoo xam ne fii ba 2024 te dara leerul ndax dinañ ko fekkee sax yàlla ñu yàlla may dund ak njub nee na sunu borom daf nu wax ne wa taawanu ala al birr wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla waaye bu leen dimbalante ci mooy yàlla ak def bàkkaar
ndax dimbalante itam wax naa ko sànq ne ni yàlla bindee nit mu ñëw ci àddina loolu mënul rëcc ci seen bopp. at-taawunu huwa al-musaa'adatu nnaasi ba'duhum ba'dan fi l-haajaati wa fi'li l-xayraati li anna allaha tabaaraka wa ta'aala xalaqa al-insaana da'iifan wa huwa yaxtaaju li yastamirra fi xayaatihi an yata'aawana wa yatadaamana ma'a gayrihi. nee na ni yàlla bind nit andi ko fii ci àddina daf ko def mu nekk nit ku faible, nit ku doyadi, nit ku am ay manquement. nee na dafay soxla ci ay aajoom am ku muy weccanteel ngir aajoom yooyu mën di faj. wa hada waadixun fi umuri dunya fal insaanu yaxtaaju liman yazra'u lahu wa liman yaxsudu lahu wa yaxtaaju liman yasna'u al aalaata wa liman yasuuqu al bidaa wa liman yashtari wa bil jumla fala taqumu xayaatu nnaas illa bi taawunihim fi ma baynahum. nee na misaal mi nu ciy jox tamu leer ci sunu mbiru àddina yi ñu xam ko ci mooy ñun ñëpp dañu soxla mbay dañu koy soxla, mais est-ce que ñëpp mën nañoo nekk baykat? ñëpp mënuñu nekk baykat, fokk am ñu nekk baykat am ñu nekk leneen. nee na dañuy soxla marchandise ak nu marchandise ba demee, mais est-ce que ñun ñëpp mën nañoo nekk commerçant? bu boobaa koy jënd fokk am ñu ko nekk am ñu nekk leneen. nee na dañuy soxla itam ñoo xam ne dañuy defar ay jumtukaay yi, nekkal menuisier, nekkal mécanicien, nekkal la ma bañ a dugg sax ci lim, nekkal ci looy liggéey rek loo xam ne lu nit di mën di jëfandikoo la. nee na ci tënk daal doomu aadama mënul dund lu dul mu mën a jokkalante ak ay moroomu doomu aadama, ndax bu ñu soxlaa yére war nañu xam kuy defar yére, bu ñu soxlaa lal war na am ñuy defar lal, te loolu ñëpp mënuñ ko maîtriser ndo. moo tax bu àddina yëpp toogoon kenn bañ a jàng métier mu mën a defar yére bu nit sol, ñëppay am bàkkaar. bu ñu toogoon kenn amul métier mu mën a defar fu nit mën a suturloo, ñëppay am bàkkaar. su ko ñenn defee nag bàkkaar bi day wàcc ñëpp, mooy ñooña dañoo wuutu ci ñii. ñooña buñ nekkee ci liggéey bi di occupé wu lu bare ci alal mën na leen a rëcc. yow boo soxlaa la ñuy liggéey da ngay dem jox leen lanu manqué le, mooy lan? xaalis ba nga doon wuti te ñoom ñu nga sëggoon ca weñ ya mbaa ca bant ya mbaa ca jën ya, nga jox ko xaalis mu jox la jën, ngeen weccante ku nekk am lu mu jëriñ sa morom. nee na kon wal muslimuuna yaxtaaju baaduhum baadan fi suhunihim addiiniya wa dunyawiya. nee na bu demee ci cadre jullit nag boobu day gën a yaatu, ndax ñun dañu séq ñaar, mooy dañu séq diine séq àddina, mooy dimbalante ci wàllu àddina waaye dimbalante itam ci wàllu diine. nee na sunu borom dafa misaal jullit yi nga xam ne dañu booloo jàppante di yëkkatindoo di tëralandoo di dimbalante. nee na mu misaal leen comme benn bâtiment, comme benn bâtiment. nee na misaal leen itam ci bu ñu defee sàppe di xeexal yàlla, dëgg la boobu jiyaat moo xew, waaye ba léegi la jullit ñi soxla ci xam-xam ku ca nekk yaa ngi ci jihaat. la jullit yi soxla ci jëfandikukaay ku ca nekk yaa ngi ci jihaat. sunu borom nee na alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus. sunu borom nee na jullit yu xam li xew ba dindi détails yu sew yi nekk ci seeni diggante ba booloo nekk benn bloc, ñooñu sunu borom nee na dañu mel ni benn bâtiment. gis nga bâtiment bii tey loo bare doole boo arrièreoon bëgg ko yaay yegg suuf, boo dalee ci kawam yaay daanu. lu tax? seen jàppante, seen croisé. nee na jullit yi xam li xew nag ba dindi détails yi nekk seen diggante, parce que am na jullit yoo xam ne loolu dañul seen bopp ba léegi. dañuy gëm ne kii tijaan la, man murid la, kii ibaadu rahman la, man laayeen la. ay baat yoo xam ne tënkul kenn, waaye nga fexe ba baat yooyu nekk baaraas ak sa bépp jullit boo bëgg a jëflanteeg baaraas boobu nga fay teg. doo lënkaloog lu dul koo yaakaar ne bokk ngeen lépp ci gis-gis. mais loolu fan la am ci àddina? nit kay da ngeen di ànd, mais mën ngeen di wute ay gis-gis, mais da ngeen di xool la ëpp solo ca la ngeen déggoo ngeen ànd ca. détails yi nga xam ne leer na leen ne lii mënu leen ci juboo parce que am nga ci position, am na ci position, ku nekk nga bakkoog yëfam mu dem mu jeex. waaye nekk ci ay débat yu ñàkk fayda yoo xam ne fexe ba catégoriser julli ci ay cadre yu tuuti. cadre yooyu baax na, cadre la woon pour rattraper jullit bi li ko rëcc,
ñu utal la tariqa ñu utal la mouvement islamique ngir lan dañu gis ne vague mbon gi ne ci àddina ñëpp mënuñ cee mucc waaye ay benn benn mën na rëcc ñu ut cadre boo xam ne minimum da nga am tuuti loo fa sauvé nga jaarale leen ci yoon wi nga yaakaar ne bu nu fa jaaree mucc. mais loolu mooy tariqa mais loolu lu baax la. mais nag est-ce que dafa war a dem ba nekk baaraas yow sa digganteeg beneen jullit boo xam ne dafa gis ne moom it cadre bii mu tëral jaaree fa ci moom moo gën a gaaw pour mu dem ci yàlla. yow da nga jëm Dakar nga jaar nii jël route yëmbal bi di dem man ma wiiri jaari Védène wala ma jaar Kër Massar mais li am solo ñun ñëpp Dakar lañ jëm rek même bu yoon boobu gënee gaaw ci yow jëlal mais man bii laa sentir moom laa sentir. su ko loolu dong mooy tarixa yi jëm ci yàlla. ñi xam li xew nag ñoom détails yooyu du leen tënk pour ñu jëflante ak nit ki kii ci ban kuréel la nekk déedéet waaye am na ñu tardé nag ñoo xam ne ba léegi mënuñoo def dara ci diine ji mënuñoo dëkk ak nit mënuñoo déggoog nit mënuñoo jubóog seeni mbokki jullit ndax cadre su ndaw soo su ñëwee rek jàpp nañ ne mooy cadre ba yonent ne woon ku newul ca kuréel soosa nekkoo ca dara. loolu ak tardement gu metti la goo xam ne malheureusement bala nga koo xam bu la yàlla mayee fan bu gudd da ngay dem ba dund lu ëpp 70 ans door a xam ne man nekk ci ay erreur dong laa ne woon. te wallahi ku xamoon li ci fexe jullit yi booloo fexe jullit yi bennoo fexe jullit yi bëggante ku xamoon yi wa ca nekk moo gën junni yoon la nga yaakaar ne moom ngay def ci ay naafilaaki yu kenn xamul eggul fan. maa ngi ciy joxe benn misaal dama gis barki démb ay mbokk yoo xam ne dañu bokk ci jamaatu Ibaadu Rahmaan ñu nekk seen tukki yu ñuy def ci ay collègue xam-xam yoo xam ne ñu ngi leen di seeti ñu wëññeeku jaar phase ak seeni mbokki jullit yu nu xamanteel ñu jaar ci rawdu Cheikh na Tidiane yi gaa yi jël fa ay photo ndaysaan ñu bëri naan lii da rafet na lii li muy tegtale rek mooy jullit yi lu ñu wuute am na fu ñu mën a dajee ñëpp comprendre ante jëf ju baax la jëf ju baax la jëf ju rafet man ma xëy rek gis ci ay nit naan leen jëf ngeen jëf ju bon waru leen a jaxasoo ñoo xam ne ay ahlu bidaa lañu loolu nu ko nit di wax ahlu bidaa mooy kat allahu akbar assalaamu aleykum yéen a koy bokk di defandoo laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah yéen a ko bokk di defandoo mais ci biir masala yi am na masala yun déggoowul masala yooyu du ponk boo xam ne mën na dox suñu diggante ba ñu naan kii gëmul yàlla parce que taxi nitu bidaa dafa am beneen lii bu muy tekki parce que ñun bidaa ñun ñoo ko oyofal di ko yemale ci ay téye kurus ak ay ëpp na loolu nitu bidaa ci l'islam dafa am nu ñu lay xoolee neneen nu bokkul ak ni ñu xoolee ab jullit parce que bidaa boobu bokkul ak bidaa yu sew yi ñu yaakaar ne mooy bidaa ay téye kurus ak ay dem ziyaara benn bàmmeel non ëpp na loolu nitu bidaa boobu mooy ka nga xam ne la yàlla wax ak la yonentu wax daf ko dajji yoonam new ci moom ci len fondement yi daal la dajji kooku dafa am beneen caractère bu ñu koy def ci diine yow nga gis koo xam ne yow yii ngay wax ne moom ngay jëfe bu la ca mënoo ko ci nga dem taxé ku baat yooyu nga xam ne après baaraas lay doon sa diggante ak ñoom yooyu foog ñu dépassé ko mbokk yi jéem a nekk ay jullit yoo xam ne boo nekkee ak sa mbokk jullit li ngay yëg mooy jullit dong laa dajal waaye loolu nag foog ñu defaru ba noppi mooy gis nga njàng mi ak yar bi dañ war a lënkaloo nit ku ko bëgg dimbali da nga koy yar ca biir ba nga koy jàngal nga di ko yaraale foog ñu ràññee ne jàngale ak yar jotewuñu dara nit mën nga ko yar te doo ko jàngal dara nit mën nga ko jàngal te doo ko yar waaye ña raw dëgg mooy ña boole di jàngale ak di yare rek ka mën a def résultat ci réew yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu